fayda mooy toq yi nit ñi maroon yàlla rek yéeg ñu ko waxtee tiwo ba toj rek walangaan léegi ndox mi ku bëgg ndox am ndox ku bëggul ndox dana raam dugg sa biir kër ba dugg sa mbaaru xar ya ba dugg sa biir duus ba dugg sa biir saal ba rajaxe ko maase la lépp di ndox kese loolu mooy fayda bëri gi mu bëri la waaye toq la doona sëriñ ci fi jaar yépp li la may kàttanu jiite li la may mënu jiite li la may conserver li nga am ak ku ne nga delloo ko li mu am maslaak nit ñi ba rëcc bàyyi fi leer am ñu la topp loolu xam yàlla rek moo la ko mayal mooy suñ différence ak philosophie ñoom dañ doon raste daju ñii dañoo raste daj lan mooy différence bi philosophie xaqiqal muhammadiya leeru yonent yàlla muhammad di muy tëbbee jaam yàlla yi tëbbu leen moo tax soo leen dégloo xam ne romb nañ yoon wi waaye gisul ñu doon wër boo ñëwee ci jullit yi nag leeru yonent yàlla muhammad moo leen tëbb moo tax ñuy wax philosophie di wax yi jege lool waaye ñii seen xam-xam amul la pourquoi ñi seen xam-xam dafa amul la pourquoi Baay Ñas nag moo fi indi xam-xamu la pourquoi dégg nga waaj xam-xamu la pourquoi Baay Ñas tëb ibadatu taqlidiya mooy jaamu yàlla boo xam da ngay ñëw rek waaw nii rek mu jeex waaw déedéet yooyu jamono bu jot rek ak mooy yàlla bu mu feeñ jamono ji nag ak siècle bi ñu nekk sant taxutu ñoo jóg tur taxut ñoo jóg yaa fi def yi taxawoo jóg loo ñu defal moo ñu tax a jóg loo ñu defal tey ñun ay égoïste la ñu ngi wër ku ñu defal lan ku ñu defal ndax ba yàlla gërëm suñu jëm ci te yaakaar naa loolu mooy mat la bëgg jaam moo tax nag fatxu googu ak wusul googu Cheikh Tidiane utoon ma wax ko pour nit ñi ku ko bëgg a bind tam bind ko mooy inna axasna anil mashaaixa iddatun radiyallahu anhu falam yaqtillaha minhum bi taxsil al maqsud wa innama sanaduna wa ustaaduna fi hadihi tariqa ala sayyidi al-wujud sallallahu alayhi wa sallam wa qad qada allahu bi fathina wa wusulina ala yatihi laysa li gayrihi min as-suyur yàlla mujj naa jotal fatxu ga ma doon ut muy àgg ci yàlla muy xam yàlla gi ma doon ut yàlla mujj na ko matal ci sama loxo maam mu yonent yàlla Muhammad nekkul ci loxo kenn ci sëriñ si nga xamante ne jaar naa ci ñoom loolu tamit ba tey di nga gis ndaw boo xamante ne jaar na ci sëriñ bu nekk jaar na ci tarixa bu nekk fekk fa ndeyam ak bàyyam bàyyi leen ñëw ci Baay Ñas bu leen jaaxee lii rek la lële mooy lii rek moo xam nga nekk Europe moo xam nga nekk France moo nekk Amérique moo xam nga nekk Asie moo xam foo mën a nekk Afrique foo mën a nekk tànki Baay Ñas jiitu na la fa te Baay lii rek dafa yóbbu woon di nga wax ji ndax maa ngi ñëw ci Baay sax bëgguma duggagum fii mais dama bëgg continuer bi ba pare waaw kon nga gis ne kon nga nekk waa kon xam yàlla nit mën naa bokk ci tarixa Tijaan bañ xam yàlla waaw xel nangu na ko waaye nag dañ lay bugg a xamal ne la sa sëriñ boo ko toppee li mu fullaal moom ngay fullaal li mu jox solo moom ngay jox solo te Cheikh Tidiane li mu jox solo ci tariqa bi dégg ngeen ci jaayir ma aani ñu ne muridi Tidiane xorun fi nafsihi yajibu alayhi an yazura kull al ahbab li yastafida minhum aw yufida taalibe Tidiane bi am na liberté ci boppam liberté bu noo ko am te àggoo ci yàlla dégg nga wàcc ak ku mën a doon nag ku liberté du sa moromu nit moo la koy jox ku xam liberté dina xam ne jëlee woo ci sa moromu nit liberté ay lakk ñàkk liberté ay lakkin nga am sa bopp dégg nga wàcc dañu lay déclencher lakkin yooyu dañ ci yow nga am liberté déclencheur boobu nag mooy sa course waaye bu sa morom moo lay liberté moo lay jox liberté nga gis ne tariqa bi ci boppam mën ngaa toog ne noonu déedéet Cheikh Tidiane ne déedéet kun aabidan lillahi qasdan li wajhi bila xawfi niiraani wala xawfi jannatin indi nañ ko ci jaari ma aani même bu ko waxul indi nañ ko ci jaari ma aani
doonal jaamukatab yàlla bi jublu ci jëmmi yàlla ji ajjana bu mu tax ngay jaamu yàlla waaye tamit ragal safara bu mu tax ngay jaamu yàlla taabudan wa ijlaala wa taazima kese na la tax a jóg te maqaama boobu nag mooy al ubudiyya dinaa ci ñëw ci kanam bu ma àccee si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. kon nit ki moomatul boppam ci tariqa bi ndax loolu la Cheikh Tidiane wax Cheikh Tidiane wax la ne la kon loolu kon yow nooy def ak ci wér nga gis ne kon lu ci Cheikh Tidiane doon sàkku rek nga ci war a sàkku lim ci amoon rek nga ci war a am lim ci sàkkuloo nit ñi la ci sàkkuloo nit nga ne waaw wérdu Tidiane am nañu koy jël ci barkeelu nga ne ko waaw nangu nañ barkey tariqa bi lu nekk mën na ko waaye jëriñoo ñu tax a jóg ndax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñëw na qad qarubal habib wal mazar yaa xam sa soppe bi kan la woon muy yonentu yàlla Muhammad yaa xam sa soppe bi kan la woon muy Cheikh Tidiane soppe bi jege si na teew na wal mazaaru possibilité wala disponibilité bi sax mu ngi fi ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw nga sori nga jege nga baax nga bon ngay kilifa ngay ku ñu ilif ngay kilifa ku mën a doon rek ak système de vie booy mëne ak métier boo am kullu xirfatin xirfatu sa soppe bi teew na li nga bëgg kaay ma jox mu jeex dinaa ci ñëw ci kanam nga gis ne Cheikh Tidiane ci boppam ñun yàggoon nañ fu nekk tous xamuñ ko lu sunu bët yi di nekk lu sunu bët yi di gis rek lañ ñuy wax wala suñu noppi lu mu dégg wala yëg-yëg déedéet yëg-yëg ci bàyyi rek yëg-yëg ci bàyyi ñu say mën nañ la woon nag lu ay bët di gis te loolu bàyyeeku fi nit ñi nañu fi di téere yi ñu digal jaam yàlla yi tegtal yi rek la ñuy joxe nga ne déedéet Cheikh Tidiane yi ndax wax na ci tariqa bi wala ci téere yi ndax mos nañ dégg mu wax wala ñu nettali ci téere yi ne xam yàlla mooy li am solo ma ne waaw ndax boo demee ci Jawaahirul Maani am na fu Cheikh Tidiane di wax ne wax ci dama koy répété jamono bu jot alxaqu yalhamal abda wal abd yafham man alhama sawaaba wajaba alayhi nut li yantafia bihi lxayru zalika almuraadu al aham wal matlub fi tariqati yaakaar naa loolu leer naa ñëw Cheikh Tidiane mu ne yàlla mooy déy jaam bi boppam ci dégg bu jaam bi comprendre déy yi dégg nga comprendre lañ wax de kon yàlla compréhension la ay comprendre la ay junj la ay ishaara la ay connexion la dégg nga wax ñu junj rek xoolante rek ñu ree ñu nit ñi dañoo dof de fekk ñu ngi wër pour faj la yow waaw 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 ay junj la moo tax Cheikh Tidiane wax ne moo tax ñun ñuy def dof ñu ngi leen di wër ñu ngi wër hôpital bu ñu leen faje ñun taalibe Baay ñu ngi bugg a defar hôpital yi bu defar waaw hôpital yi du fenn rek fu dul ci jàkk yi ngeen di dugg rek nañ fa daje rek du fenn du ci gàmmu yi ñuy daje rek hôpital yi du fenn fu dul ci xadra rek wasifa yi rek te fuñ toll nag ñu ngi suñu matériel yi ñuy opéré yëpp mu ngi dend ak ñun waaw dañ lay jox salaatul faatiha rek anesthésie la nga nelaw rek ñu jaaral la ay atuwaar ay millions yu maqaama ni ko paa bi waxee woon keroog ne ay millions yu maqaama am ba dëgg la wax ma ko fi keroog ñëpp di tiit man leen dëgg la ñii fi ñu jaar ñun jaaruñ fa ndax dañ ne bërit rek daje waa ji Mor Yombale Baye Niass lañ dajeel Mor Yombale dañ ne bërit rek daje Mor Yombale ñoom nag dañoo jaar fu nekk ñu wulli leen bañ bugg a dee waaye yàlla jar na ko tamit waaye ñii ci daayiratul kasbi la ñii ci daayiratul fadl dañoo dajeeg Mor Yombale moo tax yëguñ li géej gi di riir yëguñ dëkk bi la kaw léegi ba Cheikh Tidiane wax ne alxaqu yàlla yalhamal abda mooy day jàmm waa ci ban côté nag ci àdduna bii tey day gi moom dootoo ko dégg moom fi ñu lay déyee néeg bañ lay déyee doo fa dugg mukk lu ci ndigalu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dama koy wax mu leer néeg bañ lay déyee bu njëkk nag mënoon ngaa dem àll ba ñu déy la mënoon ngaa topp ku la neex ñu déy la mënoon ngaa ut tur wu la neex dem ñu déy la mënoon ngaa jàpp salaat faati ñu déy la ñaata million salaat faati la fi nit ñi di def jamono ji te ba léegi mënuñ comprendre waxu Cheikh Tidiane bi alxaqu
yalhamal abda yàlla muy dey jàmm man alhama sawaba wajaba alayhi naqu képp ku ñu dey ba nga comprendre loola war wajaba alayhi nutqu wax war na la pour lan li yantafia bihi l xayru ndax ku dut yow jëriñu wala Cheikh Tidiane wax zalika al maqsudu al aham mooy li ñu jublu mooy jubluwaay bu am solo bi mooy jubluwaay képp ku jël wérdu tijaan képp ku jël wérdu tijaan képp ku jëlut sax wérdu tijaan laa leen di wax te dama leen di wax ju leer nañ képp kuy julit ci kaw suuf mu neex la mu naqari la tijaan ndax pratique yi Cheikh Tidiane di def jox ñu ko muy astaghfirullah salaatul fatih laa ilaha illallah ci fi'lu amr la ñëw ci alquran te ndigal ku ko bàyyi fi'lu amr mooy ndigal jëfu ndigal ku ko bàyyi looy def am bàkkaar mu ne laa yóbbu safara di waaye képp kuy julit sax laay wax képp kuy nit dama koy yaatal li la war mooy xam sa borom wala sa jëmm ji ak sa ruux gi di tàggale ko te jamono ji ci àdduna bi ba mu daj ku la ne xam na yàlla te ñëw ci ku ñëw ci baay waxul dëgg yàllay tegtal ak yàllay làmmiñ ak yàllay xulli bët waaye yàllay xam dañoo dégguloon li baay wax